سبل الحياة ولا منصوب لغيره am leen di nuyu rek di leen jéggulu donc ay discours xalif fi waaye li ma bëggoon wax rek mooy li yàlla wax si alquran wasbir ala ma yaquluuna wahjurhum hajran jamilan waaw inna ladayna ankaalan zarni wal mukazzibina uli ni'ma famahilhum qalila seen démarche yëpp loolu la bàyyi leen ñu wax leen neex yéen fi ngeen war a féete rek ngeen féete fa mënoon naa si wax lu gudd mais li may tënk benn bés dama dem Canada ñu woo ma pour ma def levée de fonds si benn zawiya Cheikh Ahmed Tidiane bu nga xam ne bii moom la ñuy taxawal si Montréal ñëpp nga fa ñaseen yeeg ñëpp nga fa bi ma ñëwee ma waxtaan importance su zawiya boobu importance indi seen ay doom ñu tënk leen si li nga xam ne mooy diine islam wax si lu yaatoo yaatu daa di dem benn bés may dem si ngénte taw sëñ Moulay Si mu am benn soxna ku may xool di ma xool ni may di yow yaay sëñ Mansour bi ñëwoon Canada yaa 15 jours ma ne ko waaw mu ni ma xamoo sax li nga def ma ne ko mu ni ma sa waxtaan waaw ma ne ko waxtaan wi lan la mu ni ma ñun duñu am problème ak sunu ay doom école yi li leen di jàngal mooy tey mën nga sëy ak sa frère léegi xale bi jigéen la su ko neexee mu nekk góor la su ko neexee mu nekk jigéen bàyyi mën na sëy ak doom bu jigéen mu ni ma loolu la ñuy jàngal xale yi à 7 ans si école yi te amuñu beneen idéologie bu contre loolu moo tax ku mel na yow su ñëwee waxtaan yi nga waxtaanee dañ siy sant yàlla pour wax leen ni rek affaire bi du fii kese na ngeen bàyyi sunu doom yi nekk dans la diaspora ñu leen wax lu nga xam ne ñu ngi koy gëm kii nag comme ni nga ko waxee rek bataille la bu nga xam ne bii mën nañ si wax lu bare bëgguñu dugg si ay détails man ndax laa dëkk fa laa juddoo fa laa màggee xam naa affaire ñaaru turi képp ku dëkk ndax xam nga ko bi nga nekkee xale ba bi ngay màgg képp ku dëkk ndax di doom nag waxuma feneen parce que ñee nga xam mu ko mais il y a un phénomène saint-louisien particulier bu nga xam ne bii ñun ñëpp xam nañ ko mokkal nañ ko kon nag man maa ngi leen di sant si jóg bi ngeen waree jóg taxawaay bu rafet bi et ñun nag dafa am sas bu nu sas mooy que nous sommes des députés représentants le peuple du ñu nag seen ay surga nous sommes vos représentants dignement élus dans des élections démocratiques lépp lu nga xam ne lii peuple bi bëgg na ko ñu loolu moom fa bàyyi te loolu la ñuy défendre di ñaan si biir di ñaan si biti am nañu nag yaakaar si mbir mi incha allah bépp taxawaay bu ñu war taxaw daan ko taxaw ba ngeen yëg ni taxaw nañu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. jërëjëf si su ko defee kon sëriñ Babacar Mboup mën nga proposition de loi député yu ci bokk nag wax nañ ko sànq dinaa ci dellu si ñii ñu ngi bokk ci majorité Benno Bokk Yaakaar ñii ay non inscrits nañu ñii ñu ngi bokk ci groupe de l'opposition Liberté Démocratie donc c'est vraiment transpartisan pour ne pas dire ce n'est pas politique encore moins politicien comme Sénégal ñu ko bëgg wax donc affaire bi c'est l'affaire du peuple le peuple ci boppam moo ko bëggal boppam sànq nee nañu fi dégg naa ko ñuy wax ne suñu bàyyee luy raam ci ñàkk ba la jëm le peuple va se faire justice lui-même te nag loolu rafetul moo tax ñu war leen ci jiitu légiférer effectivement comme ni ñu ko waree def yaakaar naa ne nag léegi loxo mbir mi ngi ci loxo président Moustapha Niasse président de l'Assemblée nationale dégg naa dafa tukki en tout état de cause le bureau doit se réunir pour examiner la proposition de loi et admettre que c'est recevable léegi nag procédure bi expliqué nañ leen ko donc on va suivre ba ba ñuy dem plénière à la plénière nag le peuple est invité parce que c'est ouvert ñëpp mën nañu fekkee plénière assemblée nationale ci règlement intérieur bi la bokk am nañu droit fekkee ko loolu ci règlement intérieur bi la parce que les députés sont des envoyés du peuple loolu laa bëggoon wax di leen gërëm leen sant donc là on continue Serigne Ababacar Mboup. Serigne Babacar xam nga juróomi minute rek résumé ñu dem julli ji Serigne si kilifa yi defal na ñaan incha allah Serigne Mansour jërëjëf kàddu yi rafet na dalal na xel yi tamit tabarakallah jazaakumullahu anna xayran bismillah
suñu kàddu ci sant rek lay jëm ñu ngi sant yàlla ñu ngi dellu di sant yàlla yi tamit cant boo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem di julli ak salmal di ñaan borom bi dolli ay xéewal sang bu tedd ba alayhi salaatu wasalaam di sant suñu kilifa yi jiital ci xalif généraux yi ci taxawu gi nga xam ne taxawu nañ ko processus bi ba mu agsi fii tey ji di sant mboolem amiru association islamique yépp seen taxawaay rafet na lool foo ko takk weesu na ko di sant société civile bi nga xam ni ñoo ngi accompagner processus bi di sant église bi démb rek jokkoo naa ak secrétaire particulier bu cardinal bi di sant aussi bois sacré bi le roi du Souy bàyyiwuñu benn couche ci Sénégal koo xam ne ñoo ngi koy sant lii nag journée bu historique la lu am solo la ci askan wi xam ne ni ñu tëggee réew mi république la lu ñëpp bokk la lu ñëpp bokk nag des ci diisoo des koy pencoo ba tax na mbir mi nga xam ne sénégalais yi bañ nañu ko li ci jaadu te yanu ci maanaa mooy ñu légiférer ci ndax bu dul loolu askan wi dana jóg fajal seen bopp te loolu mën naa yëngal am réew loolu mën na indi fitna mën na indi jiyee kon nag ñun li ñu waroon a def nañ ko askanu Sénégal it li mu waroon a def nañ ko waaye tamit rafet naa njort fii mën a wax ni député yi tamit incha allah ñoom liñ ci war a def danañ ko def ndax seeni nattangoo jël nañu proposition de loi bi ñu ànd ak ñoom ñu déposé ko waaye xam nañ ni ñañu fa fekk seeni nattangoo bis buñ ca yegsee it rafet nañ jot ci ne ñoom ñëpp danañ ko voté ndax bu ñu fàtte ni ay sénégalais lañ ñoom bu ñu fàtte ni boroomi njaboot lañ aussi bu ñu fàtte ni boroomi mbokk lañu ci réew mi kon lépp luy indi ak dal ak jàmm ak jëme réew mi kanam loolu jàpp nañ ne moom mooy seen yitte kon loolu ñoo ngi leen ci sant ñoo ngi leen ci gërëm di leen xaar ci loolu yi tamit fi may mujjee rek mooy di sant bu baax sëñ Mansour si Jamil ndax bàyyi ma ko fi woon sànq honorable député yónnee woon naa ko message sax xam naa ni jéem naa ko woo ay yoon jotuma ko ñu wala am ngi na fi effectivement ñu jox na ko di nuyu bu baax ak sëñ Bassirou Mbacke yi tamit di rafetlu taxawaay bi ak ñi nga xam ne yëpp daje nañ fi incha allah daal askan wi li mu waroon def na ko léegi nag ñoo ngi xaar sunu mbokki député yi incha allah rabbi lii liñ ci war a def ñu def ko te loolu ñoo ngi koy séntu ci ñoom di wax rek it président de la république le gouvernement ci moom mooy le premier des sénégalais mbir mi ñor askan wi man jàpp naa ni moom la war a gën a ñor fi mu nekk nii ndax yaakaar naa ni fu askan wi tiiree rek foofu la war a jëm fu askan wi jublu yi tamit foofu la war a jëm kon ñoo ngi koy woo itam ci lim ci war a mën a taxawee mu taxaw ko ci yéen ba askan wi xam ni féete na ak ñoom wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu اللهم يا حي اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى درجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الحيوانات الحياة بعد الممات إنك على كل شيء قدير li nga xam ne moom la ñu sumb yal nañu si yàlla jox yàlla am na ko mën na ko sañ na ko yàlla na ko def bi jaay nabi